nga xam ne dund soufisme dina ko jural mooy day dem ba nga xam ne dafay marqué benn rupture par rapport ak doomu aadama yi maanaam daal du defati dara ngir doomu aadama du julli ngir doomu aadama du jàng alxuraan ngir doomu aadama du woor ngir doomu aadama du jàng xasiida ngir doomu aadama lu muy def rek da koy def ngir yàlla yi kase daal di koy lal. nee na itam day dem ba nga xam ne itam adduna du ko jiital ab mutasawif du bëggee ndax nee na day dem ba nga xam ne ay chèque wala ay compte bancaire maanaam la ca nekk ci xaalis somi xaalis lu mu bëri moo fépp suuf yi lay yemale. kon day dem ba nga xam ne dana bu dee jariñoo xaalis itam dana ci demee ak ngor du bëggee. kon indi nañ wàllu définition tasawuf ak ni ko borom xam-xam yi gisee ak Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee moom dafa def synthèse bu gàtt rek mooy borom xam-xam bu jëfee xam-xamam daal mu nee na kooku la ñu tuddee mu tasawuf. beneen bi itam mooy tasawuf fan la juddoo loolu itam lu jar a bàyyi xel la. tasawuf nekkul lu ñu créé maanaam nekkul li ñu tuddee biddaa lu ñu inventé ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tasawuf ndeke soo bëggee xam origine tasawuf da ngay remonté ba ca époque yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon tasawuf ndeke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko dund waaye nag kenn ku ne xam ne ne léeg-léeg lenn dina am dinaa ci ñëw incha allah pratique boo xam ne ci jamono yonente bi kenn théorisé wu ko ñu dem ba xam-xam di dox ba am ay borom xam-xam yu yàlla may ñu théoriser pratique yooyu fekk pratique la woon yu existé woon nag ci jamono yonent bi salaam loolu mooy tax nag tur wi mooy jaaxal ñu bëri ci ñi nga xam ne dañoo fare ci beneen côté nga xam ne ñoom fare wuñu ak ahlu tasawuf ñoom boo déggee ñenn ñi naan ñoom duñ dund tasawuf wala tasawuf kat bidaa la wala nangam wax dëgg yàlla ñun waa tasawuf itam boobu défi lañ ñu lancé défi bi nag da nga koy tontoo ak xam-xam waaye doo ko tontoo ak xadar léegi nuñ koy tontoo ak xam-xam dañuy wax ne tasawuf benn la ci ñetti martabe l'islam ñetti martaba ñoo ko tënk maanaam diine ji suñ diine ji ñu nekk am na lu ñu tuddee iman am lu ñu tuddee islam am lu ñu tuddee ihsaan iman ci xol lay nekk dégg nga islam ci ay cër lay nekk ay jëf lay doon ihsaan nag moom ci ruux lay nekk maanaam ruuxa ko tax a jóg waaw parce que ihsaan mooy maanaam na ngay rafetale sa jaamu boo xoolee ngir mu gën leen a mën a jege wuutale iman islam ihsaan nit ki su fekkee bëgg naa wanewu bañ gis ko ci gisin wu jekk li muy njëkk a def mooy day sangu bu sangoo ba noppi mu sol loo xam ne suturaal na ay cëram ya muy bañ mu feeñ léegi nag bu solee lu suturaal ay cëram léegi sañse dana am yeneen accessoire yoo ci yokku kaala accessoire la mbaxana accessoire la ndax nit mën naa bañ a kaala wu te dutee sañse bi baax na mais day gën a mat rek mbaxana mën nga koo bañ a sal te dutee sañse bi baax na mais day gën a mat rek donc kon imaan waa ji sangu na islam sol na yére ihsaan nag accessoire yi lu mu gën a bëri rek ci ihsaan lay daal di dugg kaala gaak mbaxana maak bu dee kuy takk ay lunette laak yooyu yëpp ci ihsaan lay dugg lunette boo xam ne lam ca jublu mooy taar laa ci jublu waaw loolu itam nañ ko bàyyi xel kon buñ ne ñett yi ñu tudd iman islam ihsaan benn mu nekk daa am xam-xam bu koy étudier iman ban xam-xam moo koy étudier moom la ñuy tuddee tawhid islam ban xam-xam moo koy étudier moom la ñuy tuddee fiqh ihsaan ban xam-xam moo koy étudier mooy tasawuf kon boo nangoo ne iman islam ihsaan am na rek dèjà da ngay daal di nangu tasawuf waaye du ma yem foofu dinaa gën a dem mooy buñ ma waxee ne ma luy cosaanu tasawuf dama naan leen cosaanu tasawuf mooy xadis bu gudd boobu nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci ibnu Umar te boo demee ca saxiixu muslim da nga ko ca fekk dama koy tekki nii rek ci wolof pour xaw a gagner temps yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ba mu yàgg am benn waay bu jógee rek ca àll ba daal di ñëw kenn xamu ko kenn mësu koo gis kenn xàmmewu ko ci dëkk bi te yorewul benn màndargam coono boo xam ne da nga naan kii kat dox na distance bu sori waaye bi mu ñëwee mu jël ay tànkam óomam sës ko ci óomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ay loxoom teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee
mu daal di indi ay laajam di laaj yonent bi salaam laaj bu njëkk ba mooy dana ko yow mi yàlla yónni yow Muhammad wax ma lan mooy imaan mu daal ne ko al imaan mooy an tashhada an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salaa wa tu'tiya az-zakaa wa tasuuma ramadan wa tahujja al-bayta in istataata ilayhi sabila kon wax na ko mu ne ko lan mooy imaan lan mooy daje ci imaan maanaam axbirni an al-islam kooku islam mooy an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima as-salaa wa tu'tiya az-zakat wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayta in istataata ilayhi sabila kon islam mooy loolu kon mu ne dana ko wax ma lan mooy islam maanaam yan critère mooy daje ci nit ki ñu ne kii kat islaamam mat na ñu ne yan la ñu ne mu ne bi ci njëkk mooy nga seede ne yàlla rek kay yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko yónni muy benn ñaareel ba mooy ngay matal waxtuy juróom yi ñetteel ba mooy ngay joxe asaka bu fekkee charte yi dajale ci yow ñeenteel bi mooy ngay woor weeru koor bu fekkee kattan gi wér-gu-yaram gi may na la ko juróomeel bi itam mooy ngay aj màkk su fekkee man-man bi ci alal ak wér-gu-yaram ak sécurité dajana ci yow kon tontu na ko ci lan mooy islam mu ne ko waa léegi nag axbirni anil iman mu ne ko lan mooy iman mu ne ko an tumina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharrihi mu ne ko kon lan mooy gëm yàlla lan mooy daje ci nit ki ñu ne waa ji kat ku gëm yàlla la mu ne lii daje ci nit ki daal mooy faawu nit ki juróom-benn yi day daje ci moom kon bu islam amee 5 piliers iman moom am na 6 piliers mu ne ko yan ak yan la mu ne ko bi ci njëkk mooy faawu nga gëm yàlla te mu doon lu yaatu nag mu ne ko ak banaat mu ne ko faawu nga gëm yonente yépp boo xoolee jullit bokk na ci lu ko wutalee kudul jullit da ngay gis beneen diine mën naa am ñu mu segg ci yonente yi ne ñii lay gëm bàyyi ñeneen bu dee jullit nag ñëpp ngay gëm ci yonente yi 313 yëpp ngay gëm mooy ñaar ñetteel bi mooy faaw nga gëm itam téere yi mboolem téere yi yàlla wàcce da nga koy gëm du alxuraan bi rek ngay gëm waaye tawraat ak injiil ak zabuur ak yeneen téere yi nga xam ne sax xëy na du ñëpp a xam seeni tur wala xamuñu seen tur wala seeni tur rotul da nga koy gëmaale mooy ñett beneen mooy ñeenteel mooy nga gëm malaaka yi yëpp juróomeel bi mooy faaw nga gëm ne itam yawmal qiyaam luy am la maanaam doo gëm ne àdduna bi daal fii rek la dund gi yam ku génn àdduna rek mbir ma jeex na waaye faaw nga gëm ne dekki dana am borom bi subhaanahu wa taala dana dajale jaam ñi ci benn bés àtte leen juróom-benneel bi mooy faaw nga gëm ne lépp lu am ci dogalu yàlla la amee maanaam hasard amul lu jekk-jekk amal boppam lépp lu am rek yàlla moo xam lu baax la moo xam safaan ba moo xam lu neex moo xam lu naqadi lépp yàlla moo koy dogal defe naa kon tontu na ñaar yooyu muy imaan islam beeg imaan bi beneen mu ne ko yaa Muhammad axbirni an al ihsaan mooy wax ma luy ihsaan yonent bi salaam nag bi muy leeral ihsaan nag tuddul ay piliers waaye dane an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak waaw mu ne ihsaan daal mooy nga am ak bàyyi xel ci yàlla ba nga xam ne soo koy jullil wala nga koy wooral wala ngay jàng alxuraan wala ngay saraxe day mel ne yàlla mi ngi ne la jàkk nga ne ko jàkk nga di ko gis mu lay gis mu ne waaw dafa mel ne dañ ne ko waaw loolu de xanaa du ko nekk ko man loolu de ñëpp mënuñ ko waaw nga am bàyyi xel googu ci yàlla subhaanahu wa taala am boobu contrôle ci moom ba mel ne mi ngi lay gis nga koy gis mu ne waaw léegi su fekkee àggoo ci martaba ci degré bu nga xam ne da ngay teewal jëmm yàlla ji wala da ngay mel ne kuy gis yàlla nga xam ne moom mi ngi lay gis maanaam soo mënta gis yàlla nga wala munoo tàggat sa bopp ba mel ne kuy gis yàlla nga xam ne moom yàlla subhaanahu wa taala moom dara ump ko mi ngi gis ñëpp kon li mu bëgg a wax mooy kon jaamu yàlla koy def rek na nga effacer mindeef te teg borom bi subhaanahu wa taala sellal ko def ko te yàlla rek tax léegi nag yonent bi foofu dafa junj rek bàyyi léegi nag yan méthode la ñuy jaar ba mën a àgg ci ihsaan googu nag ba mën a egg ci jaamu yàlla mel ne yaa ngi koy gis wala yu mel noonu loolu nag liggéey bu mag la boo xam ne ñamu yar ak ñam yaraat ab liggéey la ba ni ci Sëñ Tuubaa ñëwee ba lim ci indi kon li ma soxla woon daal mooy tasawuf ci jamono Yonent bi sala waaw léegi bu ma laajee benn laaj ne ma waaw lan moo tax ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddutoon tasawuf
xam nga am na ñu bëree bëri ñii nga xam ne ñoom duñ d'accord ki tasawuf lii seen problème mooy maanaam appellation bi maanaam le fait que ñu tuddee ko tasawuf te jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddewuñ ko woon noonu dégg nga ñu ne waaw loolu taxul mu nekk bidaa ndax ci diine bari na ñoom ñeneen ñi luñ nangu ne du bidaa te turam amutoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax xam-xam bu ñuy tuddee fiqh amutoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi daal doon na jàngale ni ñuy julleeg ni ñuy jàppeeg ni ñuy wooreeg yëpp doon na ko jàngale waaye est-ce que tuddutoon fiqh turu fiqh amutoon jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu daal tawxiid tey xam-xam bi ñu tuddee aqida ilmul aqida xam nga tawxiid danañ ko tuddee aqida amutoon ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moo ne Yonent bi doon na jàngale pas-pas nan la ñuy gëmee yàlla ñaata xam-xam lañ nangu ñoom ñeneen di ko jàng te amutoon tur ba noppi ñu bañ ñu ne duñ ko nangul tasawuf nag foofu itam ba ne moom fa la mbir ma nekk kon daal tasawuf kon ci gàttal indil naa ko cëslaay ci jamono Yonent bi sax am na cëslaay rek ci alxuraan ay yu leer naññi yàlla subhanahu wa taala yéen koy jàng ci suratul jumaa huwa alladi